Oumy Mbaye yaay Aziz Dabala ñu gën ko xam ci mère Mbaye ay kàddoom ci micro Salamata Ousmane Diallo. métteel rek sama doom ak tiis ak naqar ak tiis ak njàqte ay doomu soutenir la doom bu am yar bu ma yërëm lu wax yaay Mbaye ak lay wax Mbaye ak lay wax su ma ko waxee ba pare mu ne Mbaye yow yaa dee Mbaye yow sa yaay lu wax yaay de Mbaye ak lay wax sama yaay rek mu si gën sama yaay moom rek ngay dégg wax amul benn problème itu wa kenn dara ak lu xeexu kenn mosul suñu xeexi baa fu mu xuloo kaf rek am na ay 4 jours yooyu waaw mu ñëw fekk ma caaxay sama kër rakk nekk mbal ñu foofu ma sama rakk bi mu nekk ma di dem ba walaa ko géejee gis kii Touba bi ñëw ma ne Aziz kay booy dem Touba na ma tàggu ndax ma bëri dem fenn daf may tàggu toujours à chaque fois daf may tàggu fu mu mënti dem ak fu mu mën dem daf may tàggu boobu Aziz waxul dara Aziz am na lu ko jot dama ko yëg sama yaram xam naa Aziz te am na lu ko jot ma wax sama magam bi Aziz mun ko rayul téye nañ ko li nga bàyyi li ngay wax yëg naa ko sama yaram waaw ba dama ñetti xibaar bi lépp suñu liggéey mën nañu ko def ñun yoon nag mooy def liggéeyam ndax dee gi bari na rey bi bari na agression bi bari na kon nag yoon ci boppam ñoom ñu ngi fi teg ñoo war a def seen liggéey. mu nekkoon ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndiogou. kon njaboot gi jamono ji sa ngem ne nu gannaaw wi ñu gisee ne ki nga xam te ne mooy seen doom di Abdoul Aziz Ba faatu na. noonu tigi El Hadj Ndiogou donc sa ngem njabootu Ba fi nga xamante ne ni fa la yaayu kii di El Hadj Abdoul Aziz Ba ñu gën koo xam ci Aziz Dabala daal di dëkk ci ginnaaw raay Nord donc tiis rek ak nakar lañ fi fekk ci njaboot gi. yaaya moomee nga xamante ne si ni moom wax dëgg yàlla mbir mi jàpp na ko loolu donte sax nag góorgóorlu na ba yëkkati ay yenn kàddu dénk ñu ko lu mu ci bëgg rek mooy ñi nga xamante ne si ni moo di ñu yoon daal di def liggéeyam waaye tamit seede yi mu indi mooy gisuñu kenn koo xamante ne si ni Aziz jàppante woon na ak moom wala mu am ak moom coow ba tax mu war a jëflante ak moom ak nii xamaguñu nag mbir mi lan la ndax police rubbi na ci aw l'enquête waaye ba léegi daal kenn mënu cee xuus mooy ñoom ñi nga xam ne dénk nañ leen micro fii yëpp kenn mënu la wax ne la lii la Aziz faatoo wala dañ koo faat wala dañ koo def mënuñu wax daal mbir mi nan la demee donc ñu ngi xaar rek police daal di ci ubbi l'enquête am boobu mu daal di koy jeexal waaye jàppal ne El Hadj Ndiogou képp ku nga xam ne Aziz fekkoon na ak yow ci milieu showbiz bu muy yëngu fecckat yeeg woykat yi ñoom ñëpp fi mu nekk nii wutal si nañu ci njaboot gi ngir ñoo bokk ak ñoom li nga xamante ne si ni moo di nakkar gi waaye tamit la ñuy ñaan daal bokk na ci ki nga xam ne ñoom ñoo jëf-jëf gi yàlla daal di koy niit balaa yàgg dara ab El Hadj Ndiogou Dieng. jërëjëf Salimata.